mu mel na gis nga aada yonent yépp yàlla xarbaax la leen jox xarbaax mooy wax nit mu weddi la nga def ci kanamam la mu miinoon nekkatul loola loolu mooy xarbaax baax mooy bu jant fenkee yaa ngi ci bëccëg ba ba muy so bu sooyee yaa ngi ci guddi ba ba muy fenkaat loolu mooy baax yàlla nag dina yónni yonent ci yow nga weddi ko mu xaral ko baax ga naka la koy xare bëccëg bi nga ne mu def ko muy guddi mooy xar baax jox na ko yonent yi mais joxu ko yonent bi parce que amulu ko njëriñ yónniwu ko pour mu xar baax daf ko yónni pour mu yéwénal baax waaw amiin waaw moo tax lu mat a xàmme la ndax xar baax yéegi na waaye yéwénal baax ko ëpp doole ndax xar baax benn coono nekk ci du liggéey yëfi jàmbur la yëfi jàmbur la xamuloo ni yéwénal baax mooy liggéey waaw waaye xar baax yëfu jàmbur la innal karamati xaydun Cheikh Al Hadj Malick innal karamati xaydun lirrijali fala tudif ila nafsi inna alwasfa lillahi xar baax coono nekku ci kenn du ci gërëm kenn fexe ba bëccëg bi di guddi coono nekku ci namu yàlla la waaye fexe ba bi ñi nga yilif ci bëccëg bi kenn du ci def lu bon kooku mooy yéwénal baax moo tax yàlla daan na ci déeyoog yonent bi daan na ci déeyoog moom yow bi ko yonent bi waxee wax na ko ni ko man daal dama gis ñëlee ma ëpp ay xar baax mu ni ko kenn wax joxula xar baax yéwénal baax lañu sakku ci yow ndax xam naa li xew wa ma manaana an nursila bil ayat illa an kadaba biha al awwalun soxlawuloo ko ni ko nit a mel noonu lu mu sonnewul du ko jariñoo waaw lu mu sonnewul du ko jariñoo moo tax yàlla daan na xar baax ba noppi ki weddi daan na xar baax ba noppi te du tee ki weddi parce que effort nekku ci jékki-jékki nit ñi nekk ci bëccëg ba mujj mu indi lëndëm ban njëriñ la xar baax rek moo tax Cheikh El Hadj Malick nee na fayda nekku ci nee na yàlla jàdd leel la yoon wa gën a jafe indil la bi gën a yomb nee na fayda nekku ci nee na bàyyi jàmbur ak mayam mayu yàlla la bàyyi koog yàlla te def yëfi nit waaw ba tax na moom mi fekk démb moo dimbale yonent bi moom yàlla fekke na démb yonent yi la ñu daan xulóog ñoom yépp dégg na ko enregistré na ko teg na ko yonent bi déglu ko bi ñu naan yonent bi yow de defoo fi lii te Moussa defoon na ko
defoo fi lii te Ibrahim defoon na ko defoo fi lii te Nuux defoon na ko defoo fi lii te Isa defoon na ko mu ni ko laaj leen lu taxoon ñuy wuta rey ñooñu ko defoon ki def lii ba noppi ngay wut pour rey ko kay jaratul ñu di la ko defal ah fa lima qataltumu in kuntum sadiqin